Daaru Baaxum TV. antal muqiitu laasi xalaqtani raqadan bilaa isaabin ilal jannaati yàllaaw antal asiibu laasi xad iktafaytu bi anil idaa wal aasaa wal kaddi yàllaaw antal jaliilu laasi ساخ جلالته إلى سوانا لدا دارين يا الله أنت الكريم الذي قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله أنت رقيب الذي بعد صيانته كليتي أنسي ورلوان يا الله أنت المجيب لاسم قادا بخيرانا إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا توسئة بالإبق يا الله أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى مزائني وما أو تسوء يا الله أنت الودود الذي خاد موادته لسرمدا بريلا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بان مجادته وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني جملة الأقدار يا الله أنت سيد الأسين خاد سعادته لبترايك من نساك يا الله يا خلوص البيئة كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله يا قليل البيئة قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله أنت الوكيل الناسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلب يا الخلق يا الله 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 أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفء والجلب يا الخلق يا الله أنت القوي الذي خويتني بردا في سر والجريا سالأمر يا الله أنت المتين الذي قد كنت لي بمنا ولا توجه بمكروه يا الله أنت الولي الذي لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله أنت الأميد الذي أنت الأميد الذي وجدت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله أنت الولي الذي لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله
أنت الأميد لاسي وجعلت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأشياء جملتي تليتني درما أتيت يا الله يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب بنادي عنك يا الله يا مبدع الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب بنادي عنك يا الله ميد مدى أو للخط لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله مهيب بخيري آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصف الأمر يا الله مميت قد سخت موتي للدى ولا مكاري سخت في الدارين يا الله يا عمدي وسكري مرداي ما مني يقص دون سخط منك يا الله يا عمدي وسكري مرداي ما مني يقص دون سخط منك يا الله قالوا حق تعالي ما كنت أندبو بخير كسب إلى الجنات يا الله أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت به عن الإدعاء rek lañ ci mën a nawee nit ak jëf ju rafet nii ñu ko àndi nii nag di rakk yi di mag yi di doom yi lépp rafet na ndax sëriñ bee fi nekkoon tey ji suñu Abdoulaye fi nekk ak sëriñ Cheikh Bakhoum lépp rafet na dañuy ñaanal suñu sëriñ si xam ñoo nekk ci kanam lépp loo xam ne si sombi nañ ko suñu borom jàppandal leen ci taalibe yi li ñuy jëf ci bis bi suñu borom nangul leen ko boobu ëllëgee bu ñuy ñëwet luñ fi defal ren bu déwénee ñu def lu ko kawe bis bi nag lu ci waaye def yokkoo bay ba nga xool sa bopp ndax liggéeyaloo kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Sëriñ Tuubaa yonent bi la doon liggéeyal kon ku ci def sa dërëm moo xam dërëm la moo xam ndawal nga joxe moo xam loo ci mën a def allah kulli xaalin dañ la ko fay ndax Sëriñ Saliou Mbacke daan na wax naan nee na guddi gàmm dara jëru ko ci ab jullit Sëriñ Saliou daan na wax loolu nee na guddi gàmm dara jëru ko ci ab jullit nee na boo mënta def gàmm demal ba fañ koy defee nga toog boo mënta diglu fexeel ba am ci xéewali sax nga lekk ca ndax nee nañ wax nañ ni ab gàtt wax nañ ni guddi gàmm bu ci am xar juddu woon soow mooma xar ma soow moom am ñax bu ci saxoon ñax moom xar mu ci lekk soow ma ku ci naan ñu jéggal la kon guddi gi lu ci waay mën a def jàppal ni sa bopp nga defal comme que ak ñaxa ci sax ci guddi màggal guddi gàmm ñax sax ci ñax googu xar mu ko lekk soow ma ku ci naan ñu jéggal la rawat ne ñi jël seen alal di ko def jël seenu ñax di ko ci def kon nañu xam ne bis bii ñu ngi koy defal suñu sëriñ waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu ci lépp luñ ciy def nañu jàpp ne defuñ ko defaluñ ko sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy defal ndax mooy gën gi mbindeef ginnaaw yonent bi dara ñëwaatu fi ñi fi ñëwaat ñëpp dañuy yeesal na ko suñ Tuubaa daan wax nag tahsimu bi sunnat yaquna li jannati rek lépp nañ ko teg ci sunna waaw bañ ci defi caaxaan bañ ci defi tappale lépp loo xam si ñu ngi ko ci jëf ko ci ngir yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ñaan yéen ñii Daaru Bakhoum TV ñaan ba ngeen ñëwaat lépp loo xam ne sàkku ngeen fas ko ci suñu borom defal leen ko ak ñi ngeen di liggéeyal ñëpp ak guru beeg ñëpp ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm Cheikh Abdoulaye sant na leen gërëm na leen nee na xolam sedd na lool ci teew gi ngeen teew ci bis bi mu ngi leen ci ñaan ak yokkute ak fanu gudd ngeen ànd ko wér ba lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci dëkk bi suñu borom defal leen ko ñu ngi jéggulu kàddu yi sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñëw ñu gis ngeen woote taal bi yëpp fee kenn ku ni bàyyi ko fu ni daal di ñëw
nga ñu gis ak réew mi fi nga xamante ni tolluwaay fi nga xamante ni fi la ndaw ñi toll ñu bëri genn wàll gi boo duggee si internet bi sax da ngay mujj dara sa gémmiñ si xaawante sutura bi si loo xamante ni ci ñàkk teggin goo xamante ni su boo duggee si internet bi sax boo si yemee yow da ngay tiit duñ mën a toog yow ba jóg te laajuñ la si ngir maanaam li nga xamante ni ñoo ngi lay safoo di la ndamoo buñ déggee sa kàddu man see jariñoo te man see moytu yu bëri yoo xamante ni ndaw ñi tey ñoo ngi siy dugg loo xamante ni mën naa ne boo si duggee njariñ la bëriwul lépp li nga siy def maanaam fii lay yem ëllëg si biir nga nekk kilifa ñu tegalaat la ko si internet bi te loolu noonu mu nekk loo xamante ni dafa nekk loo xamante dañ ko tuddee buzz fii Sénégal nga xam ne képp koo xam ne day liggéey si internet sax maama pour nga jege ab maara sax problème lay doon ndaxte maanaam liñ leen bàkkee te nekkul ñoo xamante ni ñëpp maanaam dañoo dëgmal jëm si loolu noonu nga xool réseaux sociaux yi li si xew suba ba ngoon jot maanaam yow boo si yemee sax da ngay yéem ñu bëggoon a xam loo xamante ni tey mën nga ko see dimbale ndaw ñi nga xamante ni chaque jour si lañ nekk loo xamante ni daan si mën a jariñ bëggoon nga dimbale ñu si rek li ñu ci leeral bari na ci loo xamante si ni ñàkk yar nit rek lay doon ndax gone moom bu yaruwut lu ne mën na koo dal ndax internet bi bañ ci jotee yàggut dañuy xalaat nag yàqoog tubaab bi rek tax ñu jal ñu ko ba yombalal ñu ko ba loo am ko ci boo ko amee na nga koy jëfandikoo bokkut ak la nga xalaat ni moo ci war a nekk ndax internet moom lu nekkan ci lu baax a ngi ci lu bon a ngi ci waaye nit ki ci nekk moo war a yar jëmmam ba doo ci def lu ñaaw boobu gisoon lu ñaaw ci xottam ci bëtam sax war noo ko mën a bañ a xool ndax wax nañ ëllëg yoo xam juróom-ñaari cër yëpp cër bu nekk lenn lu nekk la nga xool wala nga wax wala nga dox ko ëllëg yoo may xam dees na la ko laaj boo ko waxu cër baa koy waxal boppam kon bu ñu nekkee ay jullit nekk doomi jullit nekkub taalibe war nañoo am ab yar am ay teggin Sëriñ Tuubaa nag radiyallaahu anhu daan wax naan kër gi yar bi ñaar rekk fi nekk kër gi yar bi nee na boo jëlee yar bi jël nga lépp boo jëlee kër gi jëloo dara kon luñ mën a nekk ak fuñ mën a nekk nañ fa wane ab yar wane fa ay teggin bañ yore jikkoy kàkkatar nag mooy def foo dem nuroog ñoom boo ñëwee ki sëñ bi ñu ne ki sëriñ bi nga boo demee Ndakaar ñu ne waa Ndakaar dañoo war a doon ay murit doon murit saadix di góorgóorlu ngir yàlla ak yonente bi ndaw ñi weeg mag ñi yërëm ndaw ñi suñu ko defee lépp loo xam ne si nii bëgg nañ ko ci àdduna dees na ko am yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naa ko sutura awray jullit bur yaa def la xarit kon nañu suturaante ngir yàlla lépp loo xam ne si nii sa mbokkum jullit def na ko nga gis ko muy lu ñaaw war nga ko mën a suturaal ngir yàlla wala nga woo ko waxtaan ci ak moom ba fexe nu mu ko bàyyee waaye bul ko jël rek sànni ko ci internet bi kenn ku nekk jot ci moo xam xawree jàmbur nga génne moo xam waxi jàmbur la moo xam lu mu mën a doon nañ ci suturaalante ngir yàlla ndax ñu koy def bari na ko jege kilifa bëggoo lu mu juum ba nga gaaw dugal ko ndax bu sëriñ di lekk laax sa yaa ngi ko foto ngir fas yéene ko dugal ci internet bi lu mu def yaa ngi koy foto ngir fas yéene ko ci dugal ñenn ñi lañ ko ciy dugale mooy sëñ diw ne maa ko njëkk dugal bu dee koo xam ne si yàlla def na ci la gën sax dangay gis koo xam foto ba mu koy fotolee loolu la ci doon xalaat bis dina ñëw ma njëkk koo dugal kon loolu nañ koy bàyyi xel ndax sëñ Mourou Baaxum mii bi mu fi jógee am na ci koo xam si ba mu ko gisee ci estati yi fa mu tolloon ci jigéen la tolloon lam yoroon daa tuuru nga xam kon loolu métti la ci nit ñi léegi dañ koo def bës ca loolu du bës nañ yaraat suñu jëmm yi du góorgóorlu ci lislaam bi yaraat njaboot gi mag ñi defaraat toogaay ci jàngalaat ndaw ñi ndax Sëriñ Tuubaa daan ko ñëwoon ci moom yeeslu danaa la boo demee na nga ko jàngal ci yar ko bu jàng weesoo ci moom ñun na nga ko yóbbu ci toole muy liggéeyal ñuy jàng kon xam nañ jàng moom du wees ndax bu arab yi dañuy wax ni minal lahdi ilal lahdi li fekk teguñ la ci ak jaar rek li fekk xama ngi jëriña xam la du wees doon mag du tee nga xam li nga war a xam doon ndaw tee nga xam li nga war a xam doone ndaw laa jànguluñ ma du ma daba ji déedéet boobaa yaa ngi lool sa bopp lool say waajur ba ëllëgee da nga lool sa njaboot boo doonee ndaw jànguluñ la boo màggee war ngaa mën a jàngal sa bopp ndax ku mel ni Sëñ Abdou Rahmaan yàlla na suñu boom dolli yërmandeem li mu def ci ay kaset bari na li mu def ci ay téere bari na yii olof la ko def yii arab la ko def kon nañ yaraat suñu jëm góorgóorluwaat doonub taalibe bañ a roy ndax roy daax am na nañ jéem a roy sëriñ bi la mu nekkoon joxoñu ca mu ñu nekk ca sëñ bi nag jàngal nañu lépp ci àdduna ndax daan na wax na mag ñi naan baa du ngeen jaamee xërëm
mag ñu ne ko liy jaamu xërëm ñun ne Mbàkke loolu duñ ko def mu ne ëllëg mooy koo xam si day wuyoo sama sant wii ngeen di sukk ci moom di ko jox seen njaboot di ko jox addiya muy lekk ci la may digle nekku ci la may tere bàyyi ko su boobaa yaa ngi yéen a ngi jaami xërëm ba duñu ko def mag ñu ko loolu duñu ko def kon nañu moytu loolu dal ñu góorgóorlu ngir yàlla kàddu yi nag gudd na waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax di la ñaan lépp lu ngeen bëgg rek suñu boom dafa leen ci tawfeex contentement wér ci seq ak yow waxtaan di si kontaan bu baax ndaxte leeral na lépp loo xamante ni nit war na koo jariñoo rek leeral nga ko rawat na si li jëm si wàllum internet nga xam ne ñi mu intéressé bëri na nga xam ne site bi sax dañ koy demandé à chaque fois digg si laaj tey nga dimbale ñu si leeral nañu si loo xamante ni wax dëgg fa yàlla am dimbale nañu ba nga xamante daañ gën a mën a xam fu ñu teg suñu tànk si mboolem kuy ndaw koo xamante ni gis nga ko rek war nga koo mën a bàyyi xel bu wér a wér ndaxte fii moom kenn saxu fi mën ngaa fee jógee sax ndaw mën nga fee jógee sax mag kenn xamut ban bis nga fiy jógee waaye tey jii nii sëñ bi buñ boo doon ñu dimbale si tolluwaayu réew mi nga xamante ni fi ñu toll ni si guddi yi maanaam réew mi fi la toll yan xalaat nga si am yoo xamante ni maanaam tey jii mën nañ see jaar ba mën a soppi si yu bëree bëri si jamono jii ni ñu toll nii. waaw fi réew mi toll te li ma ciy wax mooy la ma waxaan ne laa ci waxaat ab yëngu moom lu mu rëy rëy ak dal ko ëpp solo réew mi li ñu ci war mooy képp koo xamante si nii seen nga ko ci la nga xam si ni moom la lislaam digle woon mu nekk ca wala nga caa mën a nekk ak moom ba la leer ni si nii ne boo ko falee sa kanam la nga doon xalaat ci moom ak lam la woon def ko su boobaa moom moo la war waaye waroo ko su boobaa innal munaafiqiina fi darkil asfali mel ne waram dojul na siraar lay doon nañ bàyyi jikkoy naa feeq nit ki la nga ko wax na nekk ci moom doon tax xam nga ni mënoo ko lu jafe politiciens yi dañ loo ko wax na nekk ci moom ndax Senghor de mosoon na ko wax benn dëkk mu ñëwoon neen dégg naa seen ndey maa ngi teg mu ne ma ñëwaat déggaa seen ndey maa ngi ni teg mu ne ma ñëwaat dégg laa seen ndey ne lu ngeen bëgg mag ñi ko abraay mun leen du ngeen ko am loolu mooy jikkoy nit ku baax donte ni ci geneen fànn ga la féete woon sax wax ne jikkoy gor foofu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax naan lu baax lu nekk ab jullit moo ko war a moom kon bu ñu demee ba kéefar yi gën ñoo mën a dëggu ci ay wax war nañ ñoo mën a seetaat suñu bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax naan màndargay naa fekk de bokk na ci wax muy dañ ak fausse rendez-vous kon loolu bu ñu ci nekkee ñu xam ne si ñoom ñu xam ñoo nekk suñu kanam ñun li ñuy defar nañ ko mën a seetaat ndax bu ëllëgee dañ am ci ñoo aw lay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf baax na jërëjëf foofu lañ demoon say bi baax na jërëjëf As